salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal ci suñu chaîne bi. tey dañoo ñëw nag pour leeralal leen naka la ñuy jëfandikoo clavier chinois bi, naka ngay bindee ci chinois ci sa clavier. mu mel ni clavier bi ñu bari miin nañ ko ndax yor nañ ko, muy Google Boot, muy clavier Google bi ñu bari yore nañ ko. bu dee sax téléphone bi moom lay jëfandikoo. kon soo ko amee moom amul benn jafe-jafe soo ko amul nag da ngay dem Google da ngay dem Play Store nga télécharger ko. soo ñëwee Play Store nga tapé Google Boot nga télécharger ko bu dee amoo ko sa téléphone. bu dee dugg na, bu dee comme téléphone bi mel ni sama bos bi nga xam ni moom lay binde, mën ngaa ñëw directement rek nga dem ci sa clavier di bind, comme recherche fenn wala nga envoyé message kenn. maa ngi fii ci Google bi, gis ngeen clavier bi nii. clavier bi am na ñetti langue: français, arabe ak wolof. français, wolof ak anglais, gis ngeen ko. waaye am na clavier arabe ba tey. su ma bësoon te di ngeen gis clavier bi, espace bi mooy bouton espace bi, soo ko bësee tee rek di nga gis clavier bi ñëw. gis ngeen français, anglais ak arabe ak wolof ak nag clavier chinois. léegi gis nga soo bësee espace bi téye da ngay dem paramètre langue. xam nga man ajouté naa ko ba noppi, fi mu ne bu ma neexee mën naa ko dindi. damay bës ci léegi mel ni big ca kaw bindukaay bi, ma tànn benn langue, mu ngi ni chinois, dindi naa ko. léegi su ma bëggee nag am clavier bi, damay def ajouter un clavier. làkk yaa ngi nii, ma tànn ba egg ci chinois. léegi chinois mi ngi nii ngeen di gis, chinois bee nekk nii, moom laa marqué noonu. nga dugg ci, boo ci duggee nga jël bii ci digg bi, boobu ma marqué bi ci digg bi. léegi gis ngeen da ngay tànn nag loo bëgg a bindee. gis ngeen écriture manuscrite mu xam sa loxo, loolu xëy na am na téléphone yu ko dul man, wala tere yi danay defal ay tere yi mën naa bañ a mat sa téléphone. kon li gën mooy nga tànn pinyin bii, ngay tànn bii pinyin boobu ma marqué bii, moom ngay tànn. soo ko tànnee nga def ok. léegi clavier bi enregistré wu na ci fi ngay bindee ci sa clavier, moo nekk nii ma marqué chinois bi, gis ngeen ko. léegi kon mën ngaa dellu ci fi ngay bindee, nga bës bouton boobu dellu. léegi ba tey espace bi soo ko bësee te ci ngay tànnee làkk bi nga bëgg a bindee, clavier bi nga bëgg a bindee. gis ngeen am na français, anglais bi, français, anglais, arabe ak wolof bi, ak chinois bi noonu ci suuf, ma tànn ko. léegi gis ngeen clavier bi sensé na nekk chinois. léegi nag kon léegi mën ngaa bind ci chinois. léegi clavier bi su ñëwee, bii soo ko gisee mooy li ngay bind daf la koy bindal ci ay bindunu chinois. ma jox leen ci misaal, su ma bindee di ngeen gis si xuwaan, gis ngeen ko noonu mu bind ko ci kaw. léegi clavier bi moom gis ngeen, pour clavier bi ngir bind ci chinois la. gis nga la koy tànnal noonu, gis ngeen li mu bind. léegi lii bu dee yow jàng nga ba mën a xàmmee looyu chinois yi, baati chinois yi, di nga ko mën a bind. léegi gis ngeen bindal na ma ko ci chinois. waaye nag bu leen fàtte ni am na chinois bindu ni pinyin. pinyin mooy bind bi ngay jëfandikoo nag looyu latin yi ngeen di gis, ABCD bi ba mu jeex, wala abajada bi ba mu jeex, looyu latin yi. jafe-jafe fi mu nekkee xëy na mooy ci combañ yi di nekk ci kaw woye yi, maanaam accent yi nii. gis nga bu dul clavier bi nekkatul bu chinois bi, accent yi ngay soxla ci pour bind ci chinois day manqué. léegi nan nga koy remplacer? am na accent yoo xam ne am na fi, mooy comme bii am na fi, ak bii muy bu njëkk bi, bii sax mooy accent bu njëkk bi, bii nekk bu ñaareel bi,
waaye bu ñetteel bi moo fi nekkul, ñeenteelu accent bi muy bi nga xam ne day tàmbalee ci kaw wàcc suuf jëmaat ci kaw, bii mooy ñeenteel bi. bii mooy ñeenteel bi. am na nag ay baat yoo xam ne ci chinois ba tey du am accent, maanaam nii rek nga koy bindee. par exemple bii rek ngay jël i bi noonu ngis ngeen ma bës, i bi noonu, wala a bi noonu kese, wala u bi noonu kese, du am accent, da ci day am. léegi nan ngay def ba am nag commañ boobu manqué? masalan su ma bëggoon a bind si xuwaan i bi masque bi moo ci war a ne, kon dama koy bës si xuwaan. léegi bindal na ma ko. léegi nag baat bii di firi, baat bi mooy woo. gis ngeen amul benn masque, maanaam o bi defuma ci benn masque, o bi amul benn combañ, waaye dafa war a am combañ. bañ combañ ne mooy combañ bi yéeg wàcc. nan lay def ba def ko ci? da ngay changer clavier bi yóbbu ko ci bu chinois bi. boo ko fa yóbboo nag nga bës o bi tee, bu boobaa di nga gis combañ boobu, mu combañ bii woo mooy firi man. gis ngeen kon looyukaay bi noonu nga koy jëfandikoo. kon daal jafe-jafe bi foofu rek la ne, ci combañ yi ne ci kaw woye yi muy accent yi. waaye mën ngaa bind yi nga xam ne am na ci yeneen clavier yi da nga koy bindee noonu. boo demee ba bii nga xam ne amu ci, nga ñëw ci clavier chinois bi ngir mën koo am. kon leeral yi lañ leen doon indil ci naka lañuy jëfandikoo clavier chinois bi. jërë ngeen jëf.